bi wax yaayu Bébé Binta nee na àndul ci sëy bi tey àndul ci sëy bi ëllëg. asalaamaaleykum dara na jam ci Faram Facce TV gars yi sëy bi am diggante Fallou ak Bébé Binta am na coolu ci juddu yaay ji wax na ki ko yar wax na Adama indi ci leeral gars yi ñu déglu vidéo bi ñëwaat laata boobu maa ngi lay ñaan bu dee ku bees nga ci chaîne bi nga abonné bul fàtte nga bës cloche notification bi day dooleel chaîne bi te lépp lu ñu dugal ci information da nga cey jot ci ne mu gën a gaawee awacca bismillah Adamo nga ni parce que boo jur Bébé Binta bu du demee bay mayee doomam man nañ ko wax moom yëgu ko papam yëgu ko xam nga la laa ko wax mais sama yaay Bébé Binta ba mu juddoo est-ce que la waroon yaa ngi koy def ba nga xam ne Aïta Ndir moo ko yar Aïta Ndir bi yar Bébé Binta mu am yaay ju bees am papa ju bees ba tey mu am xaalis ñu fekk ko ci pooju Aïta Ndir takk ko nga doog a mën a génn doog a wax bàyyi ban mayee Bébé Binta ngay doog a génn di yàq dara moom yaayam jaarite tuba ba saaga lëfal ndeyam ne ko yow est-ce que Bébé Binta ban la trompé ci Bébé Binta ba Bébé Binta juddu ngeen baal ma ci parole bi ban la trompé ci Bébé Binta ba Bébé Binta juddu yow danga koo beddi nga ne Bébé Binta soxlawuma ko sama famille suur naa ko Aïta Ndir jël Bébé Binta raxas ko ba mu set denc ko uuf ko ba mu màgg ba tey mu mën a am jëkkër yow ba cër nga ciy seddu nga jur Bébé Binta abandonné ko yow yaa abandonné Bébé Binta yaa jur Bébé Binta nga abandonné ko sànni Bébé Binta ne buggatoo ko yow Jaariyatu Ba tey ñu mayee Bébé Binta nga ne yëgoo ko da nga ko waroon a yëg sëy bi daganul ñu mayee Bébé Binta nga ne àndoo ci papam àndu ci Bébé Binta tey daa jooy ba wadd barki Serigne Babacar Si Bébé Binta dafa jooy ci appel bi bay bëgg a dee billaahi ndax lii dafa ruslu yow yaa xawi sa sutura doom kenn xamul woon ne Bébé Binta dañ ko ëmbal yaayam maanaam ci la juddu te yow bi yàq ko teg kenn xamul woon ne Bébé Binta Aïta Ndir du yaayam ñëpp dañoo jàppoon ne Aïta Ndir moom mooy yaayam mooy papaam mais moom bii moo ko jur Jaariyatu Ba mais ban ko trompé ci Bébé Binta da koo sànni comme xaj barke Serigne Babacar Si man jot naa Bébé Binta wax naa ak moom téléphone yaayu Bébé Binta ku bon la Bébé Binta maa ko jot appel muy jooy barki Serigne Babacar Si bu deewee rek maanaam Bébé Binta bu deewee rek yaayam a ko rey yaayam nit ku bon la yaayam bi ko jur mooy wër di wër influenceurs yi pour ñu koy laay fal ci Bébé Binta ci doomam daan àndul ci sëy bi d'accordul te moom moo abandonné Bébé Binta man fat ko Bébé Binta yaayam moo ko abandonné yaayam ku katt ndayam la yaayu Bébé Binta ku bon la ku soxor la moo tax dama ko woo saaga lëfal ndayam moom Jaariyatu Ba gars yi ñoo ko yorandoo kon kooku noonu di wax moo nekk yaayam wante Adamo wax na lu ñëpp xamul woon mais ana sutura léegi déglu leen version ki nga xamante ne moom moo ko yar gars yi bu leen fàtte ngeen abonné partager vidéo bi like commentaire wax ñi seen xalaat ñu déglu vidéo bi. mère Aïta Ndir mi nga xam ne moo yar Bébé Binta yàlla na yàlla guddal sa fan nit ku baax la yaa yar Bébé Binta yar yaayam moo bon bëgg a yàq Bébé Binta ci internet bi te jur ko yaa ngi dégg te yow nga yar ko yar Bébé Binta defu ca lam ca war ba nga def ko ca muy wër di yàq deram naan yëgul takk gi yàlla na yàlla guddal sa fan Bébé Binta duy courage ñëpp ngi sa ginnaaw sama xarit nga li nekk sama ginnaaw laay rëccu mais nekk sama kanam ku la laal ma toj sa cott man toj cott ndayam sama xarit nga sama waay nga sama nit nga waaw kay Bébé Binta léegi rek sànq rek maa ngi message sante ak moom na saytaane yi dugg nag jël vidéo yi di dagg naan Adama moo bon Adama nangam ku koy wax seeg Adama deful dara Adama yaayu Bébé Binta ko woo di yàq doomam yaa ngi dégg ma doon live di ñaf ndayam daan nit du nit ku baax Adama amul lu mu def lu bon Bébé Binta wala mu def ko Aïta yaayu Bébé Binta ci boppam moo waral coow li lépp léegi nag ku ma ci tudd man ma toj sa cottu ndey